Sénégal yaa ñu ko nettali woon histoire la yaa ñu ko nettali woon Yaya Sénégal dafa nekkoon palais di def lu ko neex ci biir palais ba. lii daloon na fi Yaya Sénégal. waa réew ma dem ba gis ne kii li muy def mu ngoowut ak la réew mi bëgg moo ko nettali de Yaya Sénégal. amoon nañ fa président boo xamante ne ci Mali manifestant yi dañ ko dem fekk ji ci bureau. Yaya Sénégal yaa ñu nettali woon histoire ba bañ la fekkee palais dañ koo ñuus. manifestant yi dañ ko dem fekk ji ci bureau ñuus ko ba muy xool benn place ñu bàyyi ko mu def. moo ko nettali de Yaya Sénégal moom laa koy wax. dañ koo ñuus ba muy bëgg a dee ñu xëcc ko diri ko. wàcc na bu keneen ñëwaat ak ñu defaat noonu bu yàggee kuy ñëw di nga xam ne lii daloon na fi Yaya Sénégal. hey ay patriote loo leen def nii bàyyi leen li ngeen di def asalaamaaleykum sama gars yi di tappate leen live bi sama gars yi aimé leen vidéo bi waaye aimé leen ko ngeen partagé ko waaye ngeen like vidéo bi sama gars yi ngeen yéen ñi abonné gul nag ngeen abonné patriote bi dama bëgg a xam moom lan la jublu ci lii mu def nii maanaam yow histoire Yaya Sénégal bi daa am ku ko fi nettali woon léegi yow nga ñëw di ko fàttali li nga xam ne moom la waxoon da nga koo fàttali mais léegi yow loo gis yow instant bi loo gis wala yéen loo leen gis parce que waa ji nettali naa mais histoire bi nag saa yi moo ko waxoon de moo ko nettali woon ñun histoire bi man yëguma ko woon xam nga man ak samay morom yëguñu woon ne Yaya Sénégal ndeketi gars yi dañ koo fekk Yaya Sénégal gars yi dañ koo fekk ci biir palam ñoos ko ba mu xool benn place du samay wax nag dama bëgg mu leer maanaam kooku dégg naa ab président la woon ci benn dëkk léegi moom xaw ma daal dafa nekkoon ci dëkk bi di def lu ko neex xaw ma daal dafa nekkoon daal di jaay pare gaay léegi peuple bi fekk ko ci biir bureau ñuus ko ba mu xool benn place du samay wax nag man nettaliwu ma ko benn waay moo ko nettal léegi nag waa jii dafa ñëw di ko rappeler nettaleem boobu histoire am boobu waa léegi yow sa waay loo bëgg léegi yow loo gis yow ah waa ji nga xam ne moom mu nekk ci vidéo bi man dama koy laaj quoi moom léegi lan la gis daal moom instant yi moom lan la gis quoi ah en tout cas yaa garaawul en tout cas moom histoire bi moom moo ñu ko nettali woon moom waaw yàlla baax na. déglu leen Oussou ca région wu Louga nee na lii jaayum carte dong la ma ngay justifié yow déglu leen. kon meeting newuñu ci campagne électorale lii jaayum carte dong la jaayum carte su ngeen gisee ma préciser ko dafa bëri ñoo xam ne xamuñu sensu déplacement yi ñuy def lii de xaaruma ko woon fekk fii lii ma fi fekk xaaruma ko woon fekk fii borom meeting baa ngi nii. dëgg la kay jaayum carte dong la moo tax mbokk yi mu ngi noonu de Oussou mu ngi foofee ca Louga ci samedi bi nii ndeysaan ak fi réew mi toll nit ñi tal nañu leneen lu ëpp farata garaaw lu waay neex rek defal yàlla baax an naa rus de waaye tey ni ma rusee nii oh nit fu ma rombatee gis ko bañ Sonko baa ngay wax lu bon ci Sonko xam nga ma lay jàppee ndoxu foos. gis nga booy wër ku ñàkk xorom nit ku ñàkk xorom maanaam koo xam dafa ñàkk xorom boo koy wër jàppal waa ji quoi maanaam waa ji maanaam nee na yee maanaam yow li nga wax ni yow léegi yow après Ousmane Sonko dem na Louga xawma di wax ne lii du meeting njaayum carte kese la parce que muy lim ci jublu mooy mbooloo ma fa dajale am na ñuy meeting te mënuñoo dajale loolu moom meetingul da doon jaay ay carte am ñi fa daje ñëpp ñëw pour jënd peut-être am na ci ay xale yu ndaw yoo xam ne peut-être toolaguñ ci âge jënd ak yooyu
mais day wane ne mbooloo mu fi daje yëpp te du meeting jaayum carte kese la loolu la wax léegi yow nga jël wax ji daal di répété waat li mu wax ba pare te tegoo ci dara taxaw di reetaan nee na jaayum carte la waa léegi après sa waay ñàkk nga xorom nag de boo amul loo wax da ngay comme uti loo wax maanaam da ngay xool yeewu journée bi rek taal sa vidéo amoo loo wax nii nga wax sa wax ji ñàkk fayda nii daal di ñëw taxaw te barki de mu gis naa la ngay provoqué patriote yi am na ci patriote bu ma gis mu noq la noq yu ma neex nag kontaan naa ci kooku noonu. saa yow yaa gën a ñàkk fit ci Sénégal tapet nga. an naa rus de waaye tey ni ma rusee nii ma bàyyi ñu seetaan vidéo bi rek. waaw waaye ma ñibbi foog naa rek may noq. yéen kon da ngeen nekk si réseaux yi di saa rek. man noq du dara ci noq. mooy le peur a changé de camp. saa yow yaa gën a ñàkk fit ci Sénégal tapet nga. nekk si réseaux yi foog ni yéen a moom nit ñi ayca rek loolu ci bëgg nag bañu ma ko si. mbaxane du fekkee coono borom ina fekk et c'est sur. an naa rus de waaye tey ni ma rusee nii yow yaa ngi jël sa téléphone sol say dàll sol sa casquette dem bu koñi jàmbur nee nga sax yéen a boo koñ ngay woo ko téléphone na ko génnal nekkati yow fii ngay mujjee ñu ñuus la ba nga bàyyi fa sa kap bi nga soloon kap baa ngi nii kap bii yaa ko soloon ci vidéo bi te yow kap bi ngay ñibbi yow baara woo kap bi ana kap bi boo gañe woon doo fa bàyyi sa kap lii lañ naan mbaxana du fekke coono borom yow da ngaa ñàkk xorom quoi nit ku ñàkk xorom nga man xawma yow moom dégg naa moom mooy élément lay sàngara xawma bu naanee ba desal dara ci jox xawma waaye l'essentiel ku ñàkk xorom nga yow saa ñàkk nga xorom de uti xorom tuuti demal nga jëndi xorom ci bitig bi nga di ci mos saa yoo xëyee dankal xorom seex peut-être di nga saf xorom quoi mais sa xorom daa des quoi yow mooy loolu daal. Sonko mooy ceebu jën Sénégal midi bu jotee ceebu jën Sénégal mi ko soxlaa loolu mooy Sonko nañu bàyyi ñu añee ko bu ñu ko yàqal Macky Sall yàqal nañu ko Diomaye bu mu ko si fekk ngir yàlla Sénégalais lii lañ soxla Sonko moo fi ne loolu la yàlla dogal nañ ko nangu buñ ko nangoo du sonn xoolal lii mu ngi ngelaw mu ngi taw ñu ngi bëgg a rey suñu bopp ngir Sonko grand nañu yërëm wax leen nañu yërëm Abel Ba ñu dem voilà ñu daal di bouger malgré mi ngi taw malgré taw bu bëri bi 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 terewul les gens sont plus que déterminés pour xaar ki nga xam ne moom mooy le président. saa doo ko añee de démb Seydina Ousmane mi ngi woon Louga wax dëgg yàlla man nag waa Louga mbëggeel gi ngeen bëgg Ousmane Sonko wax dëgg yàlla jéggi na ma kaw daal wax dëgg yàlla waaw ci njaayum carte kese maanaam ngeen def benn maanaam mobilisation ndeysaan maa ngi gis ci mbedd yi ay xale yu ndaw yoo xam ne ñii am na si ñoo xam am ñu sax 5 ans ndeysaan def tànku neen di daw ci mbedd yi taw bi di wàcc ci seen kaw ñuy daw di topp ci benn jëm xam ngeen ne loolu rassemblement dajale ay nit jox leen ay 5000 mënul loolu déedéet Ousmane Sonko ci xolu doomu aadama yi ci la nekk xam nga ne kii bëgg a añee Ousmane Sonko nii yow nag waa ji sa waaye doo ko añee nag wax dëgg yàlla
bàyyi rek noonu kii leen ko noonu ziare leen après ngeen delloo si waatal ñu ko bu ko defee ñun tamit dañoo bëgg ziare waat quoi parce que boo leen ko añee rek day jeex parce que boobaa man bu ma nekkoon opposant boo xam ne maanaam damaa bañ Ousmane Sonko ginnaaw yàlla bu boobaa ginnaaw bu dee yàlla daf maa nattu ñuulal sama xol bi ba mënuma koo bëgg dinaa tëju si néeg ma jéem a xalaat ci mbiru Ousmane Sonko un peu quoi boo ko defee rek dina wàññi sa mbañeel maanaam boo jéemee tëju si néeg wéet foo xam ne yow kese yaa fa nekk nga dindi ego yi nekk ci yow yëpp nga toog nga jéem a xalaat ci mbiru Ousmane Sonko boo ko jéemee def tuuti bu la neexee bu ko bëgg de mais dootoo ko bañ man nga ko bañ a bëgg mais dootoo ko bañ mais ñii nga xam ne dañoo bañ Ousmane Sonko ba duñu gis maanaam dañoo gumba tëx lu waaye jàppaleen ne tamit bañ gi ngeen ko bañ ba gumba ci tëx lu ñi ko bëgg noonu lañ ko bëggee ba gumba tëx lu mbaa xam ngeen loolu moo tax seytaane rambaaj fen jaxase dëpp ay wax coupé ay wax teg fii mënul génnee Ousmane Sonko ci xolu ñi ko bëgg comme ni ngeen ko bañee ba kenn mënul dóoraat Ousmane Sonko ci seeni xol ñun noonu lañ ko bëggee ba kenn mënu koo génnee ci suñu xol moo tax bu ñuy wax waxuñu pour yéen ngeen bëgg Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko soxlawul ñu mel ni yéen waaye ñii bëgg Ousmane Sonko ba pare ñoom lañ bëgg ñu xam ki ñu bëgg mooy kan te xam naa ne sax xam nañ ko ñooñu ko gën a xam ndax xam ko moo waral ñu bëgg ko waaw jàpp leen na nag yéen ñi nga xam ne yéen bañ Ousmane Sonko jàpp leen ni ñi ko bëgg tey lañ ko gën a bëgg te tey lañ koy gën a bëgg te incha allahu rabbi yaakaar ji tey la gën a yokku incha allahu rabbi taxaw gi ci wetam di ko diglu mu ñuy digal ñuy def mu ñuy tere ñuy ba tey lañ koy gën a def incha allahu rabbi ñu nag moom ba biir pare ñu yëkkati caabi pare jox ko bu boobaa nag ñu dellu si waat nag di ko sàmmal projet bi waaw fii lañ nekk de waaw mais nag bu leen bu leen yow waaj sa waayu boo ko añee du baax boo ko añee ñu bokk ci yam di nga bokk ko añee yow tamit wala bàyyi xeex nañu ba yegg si fii malheureusement waaye jooytuwuñ ko de yàlla lu mu def rek moo gën fi ñu yàlla jaare nii dafa am lu mu ñu bëggoon jàngal ak lu mu bëgg a setal si ñun ba mu set wicc ba 2029 bu ñu yegsee incha allah lépp dina mat ba ñu mun a dérouler ñu bëgg a dérouler loolu rek la du leneen waaye nag est-ce que fii ci ñi fi daje am na kenn ku foogoon ni dinañu xeex ba egsi ci nguur gi ay nit yu soqe ko ci ñun doon woote ay valeur lépp lu ñu waxoon démb ñu set génnaat ci ba set wicc est-ce que xalaatoon nañ ko gis nga mbir mi du mbirum ay diw dafa def li Ousmane Sonko man kenn mënu maa def dara maa ngi sant yàlla man sama jëmm amul solo li am solo mooy li ñu waxante woon ñun ñëpp ba tax ñu toll nii ñu toll suñuy natt est-ce que nit génn na yoon bi wala génnul yoon bi ci loolu lañ koy nattee est-ce que kenn xalaatoon na ni ak li ñu jaayanteeg Sénégalais yi ne leen jubal jubbanti ne leen justice dina am ci réew mi ku deful li mu war a def dina jaar fi mu war a jaar ak yoon ne leen dinañu sellal yorin réew mi ba kenn ku nekk li nga am ñu mën koo xayma yenn yi nga xam ne lënt la woon ba sénégalais jàpp ni dafa am ñoo xam dañoo yor ay milliards di ko pasar nañ ko jëlee ci réew mi ne leen dinañu jëlaat alalu réew mi suñu pétrole suñu gaz fexe ba mu dellu si ak ñeneen est-ce que am na kenn ku njortoon ni ba ñuy dem élection 2024 dinañu teg ñaari at ci su tegee ñaari at ñuy dund lii ñuy dund nii kenn xalaatu ko woon ba ci sax ñi bokkul Pastef ñi nga xam ne suñuy adversaire la woon kenn xalaatul woon ni mbir mi dina demee nii maa ngi leen di delloo ci bi ñuy créer parti bi 2014 dañoo bindoon li ñu tuddee l'appel aux patriotes bëgg naa ngeen ni liiraat texte boobu régulièrement parce que loolu mooy xolu Pastef mais ci appel aux patriotes boobu boo wàccee ba ci suuf dafa am lu ñu tuddee woon la nécessité de démarchandiser la politique ñu ne politique waratuñu ay nit di ko jëfandikoo pour am ay milliards